photo léegi seen gën a moo ngi doon ndeysaan Moustapha Sall ngay dégg si ndox champion Thiaroye baa ngi noonu les jeunes le phénomène le vainqueur de Bombardier grand léegi ñu ngi lay nuyu di la ziar bugg na njom ne ñu jox waa Général TV la acca grand léegi yéen a ngi ci tey seen dëkk de Gandiaye Xalambaas waaw fii de moom suñu gox la ndeysaan seen gox la ngeen ànd seeg seen champion Omar Kane Reug Reug waaw waaw mën nañ xam lu waral teewaay bi doomu dëkk bi la ku ne xam na suñu diggante ak Moustapha ndeysaan Moustapha Faye président wax dëgg yàlla mu sonn ci mbir mi lool ba tax na tey moom il fallait lu mu xar-xar ñu ko delloo ko njukkal la dëgg la loolu am solo noonu la demee aca kon ñu bàyyi leen ba ci kanam fekkaat leen ci biir incha allah aca champion baa ngi noonu ànd ak doomu ndey ja Cheikh Diouf gaa ngi noonu Big Mama ca ginnaaw ndeysaan waaw waaw Cheikh yi noonu réew ñu noonu Omar Kane naa ko le vainqueur de B52 Mbour fan lay jëm point d'interrogation ñu xaar le 1er janvier Carpe